Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Vie des quartiers. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Vie des quartiers. waa mère na nga def baay tey dama xiif de te yoruma dërëm lebal ma ndekki ba suba sérieux suba naa la jox sa xaalis. Ibu mënuma laa lebal ndax Mayga bi ci koñ bi jël na sama client yépp moo tax tey jaayuma dara. mère soo ma joxee ma ndekki ma andi laat la sa client yëpp barki Serigne Gora. Ibu bàyyil fen noo mënee loolu. yow jox ma rek loolu sama secret la sa client yëpp dinañ dellu si. kon baax na defal li ngay def te ñëw ma defal la kilo mburu ak thon ak nen baxal soo bëggee sax ma defal la mayonnaise. kon baax na maa ngi ñëw. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Vie des quartiers. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Modou yow tamit da ngaa bàyyi mère bi pour fii. bàyyi ma waaye xanaa yëgoon yàpp bi fii la gën a yombe. pardon may leen ma jàll. Mayga tey wër naa muus ba sonn amul no mais am naa xaj comme bii passé. wóor na ma ne lii say pexe la borom Mayga bi yónnuwu la yow jaaxal nga ma. yow lan mooy sa problème xanaa da ngaa bëgg a xiif Raymond. ay Ibu yaay bandi man de musuma yaakaar ne am nga fit bi mais bul jaaxle maa la yore ndekki 1 mois xanaa waxatoo dara. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Vie des quartiers. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Vie des quartiers. non. dafa mel ni waa ji président ne Mayga bi de ay Ibu. lii yëpp ak mère Fatou su ma lebaloon ma ndekki duñ fi agsi lii rek laa amoon comme solution xamoon naa ni su ma àndee lu tey xel clientam yëpp dinañ dellu si mère bi. ndeysaan borom Mayga bi dama ko mujjee yaram sax. li ma gën a sokke mooy li nga wax ci kanam mbooloo bi Mayga tey wër naa mos ba sonn am ma mais am naa xaj comme bii passé mel ni ku Mayga bi tàmm yónnee. ñëw dama ko mooy sax xamoo borom Mayga bi ni mu soxoree. ay Ibu kii lum la def. keroog fii laa ko leb café ak meew njëgu 200 francs noonu la ma sonalee ngir 200 francs kese. waaye nag saa waay kii si dëggam la nekk de day liggéey am na plein droit laaj xaalisam. billaahi dama ay. maanaam da ngaa bëgg a wax ni yow da ngaa dof. ñun ñaar ku gën a dof. yow xanaa. maa la gën a muus aller ak retour. da ngay fen de waxoo dëgg. léegi soo d'accordul kaay ñu def benn affaire ñu xool ñun ñaar ku gën a muus. yaa ko très neex. kaay topp ma. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Vie des quartiers. léegi nii lay demee yaa ngi gis fa suba dañuy dugg lekk te duñ fay sa xel kese moo la si mën a génne boobaa dinañ xam ñun ñaar kan moo gën a muus. amul ragal fiis. duñ ànd dugg nag sinon waa ji day xam ne ñoo ànd. waa si kanam. salaamaaleykum kilifa gi loo soxla woon. maaleykum salaam. waa jox ma benn hamburger ak jus. hamburger yi am nañ bu 1500 am nañ tamit bu 2000 ban nga si bëgg. waaw andi bu 2000 francs bi. d'accord maa ngi ñëw.
salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ gi loo soxla. plat spécial am na fi. am nañ plat spécial waa. boobu ñaata la. boobu 12 000 francs la. waa baax na. ok maa ngi ñëw. jaajëf soxna si affaire jaar na yoon de maa ngi dem ba suba incha allah. déet kilifa gi fayagoo de. ey bi ma la fayee day tey jox naa la 10 000 francs bu yàgg. yaa ngi def erreur de. soxna si ey boo fontoo jox naa la seen xaalis bi yàgg yebaate nag weesuwul lii ñu fay la ba pare ñu ne fay ma la xam nga lan la yéen kese yoroo fi yéen fast food fii si Dakar su ma fi jëndeetul sax mu jeex. baal ma maa ngi jéggalu mën na am dama laa jaawale. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Il vit des quartiers. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Vie des quartiers. Modou yàq na sama plan bi. Modou yàq na lépp. xay léegi man nan laay def. sëñ bi noo gisee plat bi neex na wala. neex na trop sax macha allah. gis nga fii de on régale toujours. man de li fi jot a xew 5 waaye ji ñëw lekk ba pare fayul jàppe ma benn imbécile te man leer na ma ni joxuma dara ay sàcc lañ rek. soxna si génne ma ci seen problème yi te nga wecci ma damay dem sama yoon. loolu fan la ak kañ la. ma laaj la plat spécial ñaata la nga ne ma 12 000 francs ma yëkkati 15 000 francs jox la nga war maa delloo 3 000 nga naan ma lan. nga ne lan. gis naa ne ab sàcc nga. man. soxna si bëgguma am ak yow benn problème jox ma sama weccit. naka te daal àdduna bi looy gën di dund di gën di gis tey rek nag laa coom mi xalaat. soxna si ma xamal la sama papa commandant police la bëggoon ngaa sàcc waa ji waaye loolu du jàll ak man jox ma sama weccit na gaaw. man de waaru naa tey naka te daal jommi amul heure àdduna bi looy gën di avance di gën di gis. A few moments later. fàtte naa reçu bi sax jox ma reçu bi damay dem. allo Modou foo nekk. waa baax na maa ngi ñëw. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Il vit des quartiers. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Vie des quartiers. noo mujjee fiis léegi ko gañe. yow la kay yaa yàq sama plan bi damaa mujjee fay de. waxoon naa la ko maa la gën a muus lekk naa génn naa te dara xewul. mais taxawal fen nga ma de fay nga lan yow amoo woon xaalis di. léegi man maa gañe. loolu nan la mën a nekkee wax ma Ibbu lan nga fa def. dama njëkk a dugg laaj ko plat spécial bu 12 000 francs dóor ba gàtt encaissé ko 3 000 francs weccit. saa yi man mooy loolu dama garaaw de. mënul nekk waxoo dëgg de
te yéemu moo foofu de bi may génne sax jox na ma rosi moo ngi nii. Ibbu laa ilaha illallah sa tët Ibbu li mu def nii baaxul de. léegi ku gagné. non booy bul wax ak man dangaa sàcc ndaw si. allo waaw maa ngi si koñ bi nii. waaw maa ngi ñëw. booy si kanam sama maam moo ma woo dinañ ci waxaat. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Vie des quartiers. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Mesdames et messieurs, bonsoir. Aujourd'hui, nous vous revenons avec les résultats de notre grand tombola. Nous rappelons que le gagnant remportera 6 millions de francs CFA et une moto Jakarta. Salam alaikum, ñu ngi leen di jaajëfal di leen wax encore bienvenue suñu émission bii nii ñu nar a joxe nag tey résultat wu grand tombola bi nga xamante ne amaloon nañ ko fi di leen wax ni rek ki ko gagné dina ànd ak 6 millions de francs CFA ak moto Jakarta. Les numéros gagnants sont numéro yi génn nag ñooy le numéro 11, le numéro 23, le numéro 8, le numéro 36, le numéro 3 et enfin le numéro 6. waay man la tekki naa oui sama ndey. Nous vous revenons demain pour plus de détails et fixer le rendez-vous pour la remise des cadeaux. Merci. di leen jox rendez-vous suba inchallah ak détails yu gën a dugg pour remise des cadeaux yi jaa ngeen jëf. 6 millions benn moto 6 millions benn moto 6 millions 6 millions benn moto 6 millions benn moto 6 millions 6 millions benn moto 6 millions benn moto 6 millions. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Vie des quartiers. patron bàyyi naa. waa yow lu waral sa démission. maa ngi liggéey fii bépp bés te joxomu lu dul sama paas xanaa ak li may fayee ko rek par weer tey nag jàpp naa juróom benn million ak benn moto léegi nag yow mii yaa may woowee patron mënutuma xool sax sa kanam gii dama la bëggoon wax kañ ne rek yow da ngaa mës a ñaaw teg si ñàkk chance amoo benn wërsëg man xaaral ma jóge fii sax balaa nga maa wàll xaaf. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Vie des quartiers. Mesdames et messieurs, bonsoir. Concernant les résultats du tombola annoncé hier, nous tenons à préciser qu'il y a eu une erreur sur le dernier numéro. Salam alaikum yéen ñi ngi seetaan di njëkkee di leen jégalu ndax dafa am benn erreur bu ndaw bu ñu def dem maanaam numéro bi génn dem ci tombola bi bu mujj bi dañ see juum li ma bëgg a wax mooy numéro 6 bi nekkul 6 mais plutôt 9 la alors numéro yi gagné ñooy numéro 11, numéro 23, numéro 8, numéro 36, numéro 3 ak numéro 9. di leen jox rendez-vous 15h inchallah pour remise au cadeau yi jaa ngeen jëf. déedéet lii mënul nekk non lii mënul nekk léegi sama valise bi ma génnee teg ko fii nag non. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Vie des quartiers. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. patron
ngir yàlla bàyyi mu dellu si waat liggéey si patron damaa soxla liggéey bii de ngir yàlla bàyyi mu ñibbi si waat. yow nga dellu si waat fii mukk si àdduna. ay waay mayel Modou mii benn sens rek. yow xamoo kii depuis mu ñëw fii ba léegi ay problème kese la may àndil fii keroog fii laa ko wax mu changé benn moteur boobu ba tey la moteur bi réer laaj naa ko fu mu ko teg mun a xamu ko moteur ak ni mu toll mun a fàtte na fu mu ko teg non c'est pas possible ça. wallahi fàttaliku ma fan la de waaye fii nii la. demal bëggatuma la gis sama garage. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Bébé Binta maa ngi lay waatal ni su ma la gisee damay fàtte samay naxaar yóob sama xol bi di tëf tëf yi ba ñu yaakaar ni sabaru ceeb la yow sax xam nga ni sama mbëggeel si yow moo ëpp doole njëgu saaku ceeb. Ibu xamuma woon ni ab gaaw la nga mbaalu xale yu jigéen ñi si koñ bi yëpp li nga leen di wax. mukk soo nangoo génn ak man dinaa changer sa dund dinaa la jëndal lépp loo bëgg dinaa la jëndal greffage yu jógee ba Brésil iPhone bi mujjee génn terrain ca jam ñaajo sax yow bëggal rek. ak xaalis ban ngay soppiwee dundam yow nga xamante ne liggéeyoo loo jëndee crédit sax amoo. Modou sama xarit déet waay dama nekk si am njàng rek xaaral tuuti rek bés dina ñëw dinaa nekk nitu réew mi de incha allah aduna ak suñu kanam. li ma la wax du dañ. waaye sa rakk ji nopp naa ko de. billaahi wallaahi. génnal sama rakk ji si suñu xaritoo xalaatal nga yàq xolam te sax nag am na ku koy ngoroo ndax xamoon nga loolu. nga ni lan. lii jeexal na xol de. jeexal xol si naka bëggoo mu sëy. waaw waaye man tamit dama ko nopp de. déedéet demal xool leneen. baax na juróom benn million yi nga ma waxoon fu mu nekk. dañ maa nax ak coowal siifu juróom benn ak juróom ñeent jël nañ samay juróomi benn million ak sama moto bëggatuma si wax sax nag. ngir yàlla nettali ma ay xarit lañ wala déet. ay waay sama xarit bi misère nga de pour si nit bi dinañ la jëndi kaawam yow dinaa la jëlaat si nii mbala si nee. déedéet bàyyi mu sedd bëggatuma nekk mécanicien jeex na tàkk. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Il vit des quartiers. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Vit des quartiers. allo sama xol. allo bébé. ñu gisee tey si ngoon. mënul nekk du ma génn guddi. kon fekk ma si Njaay ay 17 heures yooyu rek. waa. ñëw nga. Ibu man ak yow mënuñu yàgg. Modou bu ñu gisee dina crise cardiaque wala mu rey ma. bul jaaxle dinaa lijjanti situation bi xoolal jënd naa ndawal. wuy Modou la moo ngi ñëw nan la ñuy def. gaawal dugal ci suufu table bi bul yëngatu bul yëngatu. Ibu looy def fii ak waxtu bi te lan moo tax ngay ñàkk ni ko jóge géej. dafa tombé rek ci wifi bi de laa doon connecté wu rek. lan moo tax ñaari palaat yi ak ñaari kanet yi da ngay lekk pour ñaari nit léegi te doo ma woo sax. sama umpaañ moo ko moom. ban umpaañ xanaa doo ma ni Ami Fall dafa ñëw de. waaw moom la. ah kon xaaral ma xaar ko fii yàgg na lool gisuma ko. Modou garaawul demal s'il te plaît Modou demal. lii laa la Ibu dafa am ku nekk si suuf table bi. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou.